asalaamaaleykum mbokk internet IYAT TV ñi ngi leen di nuyu fii ci Touba Gare bu mag ñi ngi leen di présenté tey benn jeune boo xam ne mën nañ ko wooye activiste waaye mën nañ ko wooye tamit homme politique ndax kenn la koo xam ne dafa bokk ci parti bii di parti Pastef les Patriotes muy Malick Touré ñu war a waxtaan ak moom tey ci ay poñ yoo xam ne daanaka soxal na population Touba. Waaye plus particulièrement ak quartier bi nga xam ne fi la dëkk muy gaar bu mag ñu bëgg cee waxtaan ak moom xam naa balaa ñuy gën a guddal nag dañ koy bàyyi mu nuyoo su ko defee ñu dugg ci question yi incha allah bisimilah Malick. waaw asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki Tuuba ak li ko wax ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen balu ak te di leen bal ak ci tabaski bii ñu jógee di ñaan sunu borom lépp lu ci ay ngëneel mu wàccee ko ci réew mi di leen nuyu yéen mbokki internet yi di nuyu ñi ma dëkkal di ñaanal sëriñ Mouhamadul Muntaqa sunu boroom gën ko fee yàggal te wéral ko ba naal yi mu am ci dëkk bi mu defe ko nu kawe njortam di leen nuyu yéen mbokki télé IYAT TV te di leen dalal bu baax a baax. waaw jërëjëf Malick tey ñu seet si la fii ci Touba Gare bu mag waaye tamit bokk ci poñ yi nga xam ne moom moo ñu fi tax a ñëw muy les inondations yi nga xam ne sonal na waa Touba waaye plus particulièrement ak quartier bii ngeen dëkk Malick lan nga ñu mën a leeral ci mbirum mi nga xam ne moom moo fi jot a xew ci inondation gis nañ ndox yi ak taataay ni mu fi bare malgré taw yi xawoon naa sore. waaw suñu ne inondation rek bala ma cee wax damay jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan muy fii ci yoonu daaru ki fi lab ak ki nga xamante si ni xale bu jigéen bi lépp ci sexaw ga ak xale taalibe yi nga xam ne laboon nañ fële ca kàmbu daaru Rahmaan yi ñu ngi leen di jaale seeni mbokk te di leen massawu te di ñaan yàlla sunu borom mu jéggal leen te yërëm leen te loolu li ko waral lépp mooy ndoxu taw yi nga xam ne amul fu mu jëm ci këru nit ñi la jëm muy lu metti askan wi di leen nekk lu leen naqari ñu yàgg koo jooytu fu ne yàgg koo wax fu ne te gisuñ ci ba léegi saafara ndax fi may wax ak yow nii rek ñoo ngi toog ci am ndox ndax moo xamante si nii ajjuma ji nga xamante ni moo sësoon ci tabaski gi ci la taw boobu mu taw ba léegi ndox yaa ngi ci këru nit ñi yàqu daaw la woon ba léegi moo ngi fii ci askan wi muy lu metti ñuy sant nag ki nga xamante ni mooy la xalifa général ku lu murit muy sëriñ Mouhamadul Muntaxa mu dox ci ay jéego yu am solo ndax man sax sama yaram dafa daw moom bi mu yëgee ne inondation am na ci dëkk bi ni mu ci taxawee mu génnee li nga xamante ni moom la am lépp mu def ko ci dëkk bi mu xam ne këram tey moo dugg ci ndox mi tey man loolu moo daw sama yaram bi ni sëñ bi waxee nga xam ne kon kii xam na ne kon lii am tey ji biir këram la am tey mu génne ci nga xam ne sëñ bi ni mu def ci inondation bi bu ko ñëpp jàppale woon ñi ne ci dëkk bi kon Touba tàggoo na ak inondation jàppale gi mooy lan sëriñ bi moom mooy jëf waaye nag niñ ko mën a jàppalee mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci moom te di ko wax li xew ci dëkk bi ndax sëriñ bi waxoon naa ko keroog manul fu ne mu nekk fa dafa am ñoo xamante ni ñoom la teg ci dëkk bi dénk leen dëkk bi kon ñooñu war nañu am beneen taxawaay ci dëkk bi loo xam ne tey jii lu ñëw rek ñu àggee ko sëriñ bi ne ko dëkk bi kat nangam ak nangam sëriñ moom incha allah lu toq ci noppam dina ko saafara ni mu gën a gaawee loolu moom leer nañu ñun ñu dëkk ci dëkk bépp ñu koy jaajëfal di ko delloo njukkal di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool te may ko wér gis nañ taxawaayam ci biir dëkk bi gis nañ taxawaayam ci taalibe sëriñ Touba yi. la yow fan nga jàpp ne jafe-jafe bi foofu la war a nekk jamono bii. waaw jafe-jafe bi moo ngi nekk ci bassin bi ak canalisation yi ndax tey jii suñu waxee inondation bu njëkk fii gox bi ñu dëkk amul inondation
mais ñoom biñ ne ñoom dañoo indi solution rek la inondation commencé am ci dëkk bi. ñoom ñooy ñan, mairie bi wala état wala ñan la. waaw état la ñuy wax mairie bi fi njëkkoon a nekk ak ba ki fi mujj a nekk ñooñu ñëpp ñoo seq mbir mi ñu dalee ko ci le gouverneur de la région wàcc ci préfet ba ci sous-préfet ñooñu ñoo seq mbir mi ak yenn autorités yi ci dëkk bi ñoom ñoo seq mbirum inondation bi ndax mënuma d'accord tey jii bu tawee bassin bi fees déborde dugg ci kër yi nii di yàqal leen waxuma la di yàqal gi sax waaye menace bi bassin bi def fii tey jii nga xam ne tey jii waxoon naa ko Zik FM gis nga fi ñu dëkk nii muy gaar bu mag wenn waxtu rek laa xam ne boo ko nekkee sa kër suñ ko noddee doo mën a juddu jumaa ji muy timis waaye bépp waxtu bu mu mën a doon tey bu la neexee nga nekk fii ci gaar bu mag jumaa ji nodd ko nga jàppee sa kër dem waaxu dem dugg si jumaa ji julli ko fekkee julli gi kon loolu ci biir dëkk bi la dëkk bokk tey ñooñu ñu wax leen ne ñu mën leen wax ne ñooñu dañuy inondé ba bàyyi seeni kër dem loolu mooy lu ñaaw du image bu rafet ci Touba tey jii waxuma la bassin bu génnee rek waaye bi nga xamante ni ñu ngi canalisation gaar bu ndaw di ko defal ay canal di dindi tuyaux yi fi nekkoon ndax ay tuyaux la njëkkoon a nekk ñu xam ne tuyaux yi dafay yeex pour bu tawee tuyaux yi mën a indi ndox mi ci bassin bi loolu day yeex léegi nañu ko defal ay canal nga xam ne ci lay gën a gaawee kon ñoom bañ xalaatee ne ay canal ci lay gën a gaawee pour mu dugal ndox mi fii rek kon lañu waroon a xalaat ay canal yu ko génnee mais ba léegi ñoom ay tuyaux mooy génnee ndox mi di ko yóbbu ba Daaru Rahman. waaw est-ce que ay bassin de rotation tamit manqué wut ci dëkk bi jàpp ne bassin de rotation yi war nañ ko yokk tamit jàpp nga ne benn bii rek doy na. benn bii doyul ñaar sax doyul ba ñett ndax buñ ne deuxième ville de Sénégal ñu ne benn bassin moo nekk ci digg dëkk bi. di téye ndox mi di ko yóbbu Daaru Rahman loolu xam nga ne yenuwul maanaa ci dëkk bu toll ni Touba am ginnaaw ndax boo xoolee bi ñu gasee tuyau yooyu noonu génnee ko def ko ay canal léegi nag pacolin bi gas bi muy gas daf ko pantal pour mu gën a lu mu gën a jege bassin bi rek lu mu gën a jege gaar bu mag rek gën a jege suuf ndax bu tawee ndox mi mën a ñëw normal léegi nag waame woowu moom la ndox mi topp pantal boobu moom la ndox mi topp def benn waame nga xam ne saa yu tawee rek waame ndox moom day jug fu mu day jugee ci gox yooyu ñëw dajee fii ci gaar bu mag bu dajee fii ci gaar bu mag day dugg ci biir kër nit ñi daaneel miir yi nga xam ne dañuy sonn ñun avant bassin bi génn sax day fekk daanaka ndox mi mën nañu ba pare ñu ci woo la maire Abdoulaye Harka yàgg nañ ko xanaa sax ma ñu woowaat ko la ñuy wax yàgg nañ ko cee woo mu mel ni ñoom tey jii wala mooy rôle lu maire ci lu mel nii tamit ndax dafa mel ni maire wu Touba dafa mel ni dañu xaw a ginnaawal population bi ci genre condition yu mel nii tamit. waaw maire bu Touba dafa ginnaawal population bi ci yu mel nii ci lu bari du lu mel nii rek de ci fànn yu baree bari maire bi doxu ci ni mu ci war a doxee ndax yow mënuñ ne Touba inondation saa yu amee maire mooy mujj a génn ndax mooy maire mujj autorité yëpp danañ génn dana am ñu jógee sax Dakar ñëw ba fii maire door a mën a ñëw ànd ak ñoom nekk compagnie door a wax ci inondation muy lu ñaaw a ñaaw ndax mënuñoo d'accord dëkk bu toll ni Touba nga nekk fa meex dañ laa dénk il faut mu accepter li ko population bi wax mu nangu ko dégg mais ñun critiqué wuñu ko waxuñu ne maire liggéey waxuñu lii mais inondation bi maire daf ci liggéeyul dara ndax mënuñu wax yow yéen a ngi koy bind ay ngir di ko informer affaire yeeg est-ce que moom dëgg-dëgg réellement mi nga xam li xew tamit. maire mi nga xam li xew bu baax a baax mi nga xam li xew bu baax a baax waaye saa yoo ko waxee ci lu jëm ci wàllu inondation dañ koy ñàkkal fayda ñoom bañ nañ ko ba booy wax ci inondation ñoom sax dañoo jël ay weddikat spécial yoo xam ne dañ leen di fay li may wax am naa ci lu ma leer nañ ñun tooguñu fi ngir di wax di sosal kenn wala ñuy wax lu amut dañoo jël ay weddikat spécial yoo xam ne ñoo ne ci télé bi saa yoo waxee maire li nga xam ne moo ne ci dëkk bi wala nga wax ko maire ñu taxaw ñoom défendre maire ne loolu amut maire nangam te xam ne ñi dëkkul ci dëkk bi sax xam nañ ne maire bu Touba amul lum liggéey ci dëkk bi ndax inondation bu amee ay nit bàyyi seeni kër ñu taxaw fële ñoom ca télé ba naan jox nañ leen ay dëkkuwaay jox nañ leen lii jox nañ leen laa joxuñu nit ñi dara.
waaw parce que des fois bu genre yu mel ni amee di nga dégg ñu ne décroché nañ tant de milliards wala tant de millions jox nañ ko les sinistrés te dafa mel ni loolu est-ce que dinañ egsi ci yéen tamit comme xaalis boobu ñuy wax ak ay ceeb yeeg yooyu noonu. waaw jëfi Sëñ Muntaxa ji de agsi na ci ñun waaw Sëñ Muntaxa moom jëfam ji agsi na ci ñun ñu ne ko Mbàkke Bàlla ñun sax ñoo la waroon a jox waaye nag barkeelu lañ ko tuddee woon ñëpp bëgg cee am comme que si sëñ bi la jógee rek ñëpp bëgg cee am waaw. waaw mais tamit est-ce que jàpp ngeen ne solution la jamono bu nekk conditions yi di fi am chaque nawet bu jotee lii da ngeen koy dund jamono bu nekk tamit jàpp nga ne solution la bis heure su amee rek ñu ñëw jox leen xaalis jox leen est-ce que loolu war ngeen di continuer di ko nangu tamit. waaw loolu duñu ko nangu ndax fi may njëkkee ci duñ ko nangu rek mooy bi bassin bi génnee tey génnee nangu kër jàmbur yi am na autorité yu nekkoon ci dëkk bi fii bëggoon ñoo ministre intérieur dalal ñu kër Serigne Touba waaye dañ ko mujj nangul dañ ko mujj bañal pexe yooyu ndax nag ñun bu ñuy taxaw fii di wax population bi mooy tax ñuy wax waaye suñu intérêt bopp taxul ñuy wax ndax jàpp naa ne boo xoolee fi ma nekk nii tey wax ak yow fi laa dëkk kon sama intérêt bopp bu ma ñoroon fi ma dëkk dina mel neneen waaye nag li suñu ginnaaw ak suñu njaboot yi ñëw ëllëg moo tax ñuy wax waaye kilifa googu biñ ko bañalee toog ak ministre intérieur boobu ministre intérieur dafa mujjee ñëwul boppam fii ci bassin bi may nuyu sama benn xarit bu ñuy wax Baye Jili moom it mu def ci lu am solo ak Maka Thiam ndax Baye Jili moo taxaw dans le public daal ne ministre intérieur bu fekkee ñëw nga ba Touba di dem ba ñib wax li ngay wax ba ñibbiwaat te digluwoo ñu fi dëkk kon sa ñëw gi amul benn njariñ fii ci Touba kon loolu muy nekk kaddu yu am solo yoo xam ne nii kooku tey mi ngi sama wet ñu taxaloo kër mu génnee ko wax ko ministre intérieur ne ko vas yi wax leen daal di tourné diglu population bi jooyal ko li nga xam ne moo fi nekk ndax autorité yi muy laaj yi dëkk ci dëkk bi duñ ko wax li xew mukk comme que autorité yi dëkk ci dëkk bi Sëñ Muntaxa mi moom dëkk bi la ñuy nëbb li xew ci dëkk bi waxuma laak ministre intérieur daal di ñuy diglu ñu wax ko suñuy problème mu ne dinañ ko saafara mais nag dinañ ko saafara gi dañuy xool ndax bi mu waxee ne dañu ko saafara ñoom ñi ngi commencé liggéeyaat bassin bi ndax ñun duñu sëkk jëfi keneen duñ sëkk jëfi keneen mais ñi ngi commencé liggéeyaat bassin bi mais loolu doyul il faut ñu xam ne bassin bi liñ ci investir di ko ci liggéey chaque inondation te chaque inondation bassin bi génn dugaat ci kër nit ñi kon ñoom war nañoo def taxaw seetlu lan moo waral lii mais tamit bien vrai que le ministre de l'intérieur def na ay geste yoo xam ne salué ngeen ko wax nga ko léegi mais yéen le ministre de l'intérieur du seen tutelle ministre de l'urbanisme Omar Gueye ndax yéen a ngi koy dégg ci mbir mi ndax moom moo chargé woo lu mel ni ay inondation yu mel noonu ndax moom yéen a ngi ko ciy dégg tamit. Omar Gueye mosuma koo gis. mosuma koo gis ci inondation. kon daal mën nañu wax ne xamul li xew Touba kon ci wàllu inondation. xamul li xew Touba yëgu ko te man gisuma ko fii waaw dañ koy waxaat mu leer. pourtant Touba ci Sénégal la bokk te moom ministre de la République du ministre de Dakar du ministre de beneen endroit mais ministre de la République Touba ci la bokk ak feneen kon yéen mbir mi leen concerné tamit jàpp naa ne war na koo mën a soxal war na leen a mën a jege xam li xew fii tamit. waaw ñoom de damaa jàpp ne dañoo génnee Touba ci Sénégal ndax bu ñu waxee boo gisee dëkk bi ni muy yàqoo ak ndox fees dell balaa ñoo ñëw nit ñi dee bañ leen di seppee ci ndox mi tey ñu ñëw fii tey naan ay Omar Gueye ñi ngay wax ni sax ñi inondé xamuñu leen loolu moo gën a dee ñi inondé xamuñu leen xamuñu lu ñuy liggéey xamuñu benn poste la ñu nekk. may ñëw ci benn point bu am solo mooy lan. pourtant mooy dëkk bi. may ma ñëw tuuti inondation yi jàll budget bi nga xam ne wote woon nañ ko ci lu mat 500 milliards wax nañ ne def nañ ko ci inondation yi ba ñu ci doon cité Kër Massar ak feneen ak feneen Touba daal léegi kon milliards yooyu ñu jotoon a décroché ñoom gisuñu ci seen bopp daal. waaw ñun fii de gisuñu ci suñ bopp ndax gisuñu suñ bopp mënut a weesu lan nit ki tey jii nekkul ci sécurité
ndax dañuy wax sécurité waaye ndox mi dara gënu ko nekk danger. tey ñu bari tey jii ñu ngi fii ci dëkk bii seen bâtiment yi seen ron bâtiment yi yëpp nab baa ngi fi fees dell ba seen fonds yi ngeen ñu ne seen kër yi nga xam ne chaque 3 jours ñu manque fii ñu fi dëkkee gox bii yëpp fii ba Kër Ñang ñu manque seeni fonds chaque 3 jours laa la wax ñu manque seen ndax lan nab bi day yéeg menacé na kër yëpp. menacé gi nag bassin bi moo ci jiitu ndax fii avant bassin bi nekk ay dal ci suuf ñu koy dal ci suuf booba suuf kese la woon da daan jël ndox mi léegi nag ndox moomu moo dem ba gox bi ak li ko wër yëpp ba mu ndaamaatu. nab bi nangu na ko tey jii may wax ak yow nii ba Kër Ñang nab bi nangu na ko bâtiment yaa ngi naw tooy xëpp nga xam ne tey dëkk ci kër goo xam ne sax terrasse la wala étage yaa ngi ci danger. ndax li ko suuf lépp ndox la. léegi lan nga ci gis comme solution yow boo xam ne di nga ko mën a proposer. waaw li ñu fi gis comme solution bari na mooy lan solution bi mooy nañu wax état bi li xew ci dëkk bi bu fekkee day génnee ay jàppale yu muy def mu def ko ci dëkk bi def ko ci ñi mu ko war a def loolu il faut ñu koy wax mbir boo koy def da nga koy def ci ña ko yelloo waaye tey boo jëlee mbir di ko jox ko ñu ko yelloowul yaraange rek nga ci am ndax tey jii may wax ak yow nii bu ñu fexe woon ba koñ yi nga xamante si nii ndox maa ngi fay taa am ay giri bassin bi dama ciy ñëw de ndax bassin bi bokk nañ ci li ëpp solo ci dëkk bi mooy bassin bi tey jii li ko wër li nga xam ne ñu nga xam ñoo wër bassin bi tey nga xam ne tey jii ñoo ci waroon a mën a bénéficier wu ñoom ñoo ci gën a mettile au lieu bassin bi moo leen teg ay jafe-jafe ndax boo xoolee canal bi tey jii koñ bii ma dëkk nga xam ne suñu diggante ak bassin bi bu dee fii ma dëkk ci sama kër 30 mètres la soriwaay maximum ñi ko gën a jege 10 mètres 20 mètres tey amul benn giri boo xam ne wala benn tuyau boo xam ne tey jugee na ci bassin jugee na fii ci koñ bii fii ak li ñu wër fii ba Kër Ñang nag laa la wax ñoom ñuy taxawal ay association amuñu benn giri boo xam ne jugee na Kër Ñang wala mu jugee fii wala mu jugee feneen ak li wër ci bassin bi ci ginnaaw jëm ci canal bi nga xam ne ndoxu taw yi lay dajale ci koñ bi di ko dugal ci canal bi. canal bi daf ñoo lor waaye amuluñu benn njariñ loraange moom la ñuy defal mais amuluñu benn njariñ fii ba muy nekk ay toolu dër bassin bi ñëw fi woon amuñu woon benn jafe-jafe mais ba ñu indilee canal bi lañu am ay jafe-jafe te boobu ba léegi ñu ngi dund ay jafe-jafe te gisuñu kenn ku ñu ci mën a taxaw chaque nawet chaque inondation ñu ñëw wax bàyyi dem ba beneen taw te yaa ngi gis mi ngi commencé taw météo alerté na nee na ndox mi ren jii lay gën a bari comme daaw kon ñun fan la ñu jëm actuellement may waxee nii yow am na ñoo xam ne nii lu tolloog ñetti at ñu ngi abandonné seen i kër dem abbu ji ay kër wala ñu luyee ji wala ñu ne dund ay jafe-jafe tey ñu ngi ci dëkk bi tey te nanguwuñ ko wax tey bu ñu génnoon dox suñ tànk ma wala ay kër lu mat junniy kër yoo xam ne seen i borom génn nañ dëkk bi génn nañ seen i kër dem ndax ndox ma dëkk na ak ñoom muy lu metti di lu naqari mënuñ ko wax. waaw kon xam naa question inondation moom daanaka ci li ngay wax sax man dina ma interpeller ci yu bari ba nga xam ne des fois sax damay bëgg di continuer question yi mais xam naa ne problème mu temps la ñuy am mais dañ koy teg foofu ba beneen yoon ñu gën cee leeral mais dañuy ñëw ci question santé wér-gi-yaram ci dëkk bi lan nga ñu ci mën a leeral Diablo. waaw loolu de boo ko waxee dinaa ci sawar tontu ndax wàllu santé ci Touba nekk na lu sooxe loo xamante si nii tey yaakaar naa boo ñëwee ci Touba ak li ko wër wàllu wér-gi-yaram sooxe na ci sooxe goo xamante si nii doy na waar ndax boo jëlee hôpital bu mel ni Matlaboul Fawzayni wala nga jël hôpital Ndamaatu jéemul sax xëy na yi fi mujj la waaye ci la bokk tey mu mel ni population bi tey faju dem ci feebar dem ci hôpital yooyu faju daf leen di xaw a jafe ndax daf leen di xaw a jafe mooy lan du wàllu koppar du wàllu dem ak dikk mooy lan dañoo tiit ci ñafane di faj ñañu ne ñooy faj tey jii dañoo tiital population bi ndax hôpital boo xamante si nii boo demee yaa ngi gis ñi feebar di tëdd ci suuf ñi feebar amuñu fu ñu jëm nga xam ne hôpital bi day téye nit kiy faju ci moom di faju ci hôpital bi ba mu yàgg mu jeexal maanaam lañ yoroon yoratuñ ko ñu génnee ko mu yëg ci saret
wala mu yëg ci oto di maajaal lu mu fajoo mu mel ni hôpital bi tey amul caisse sociale ndax jàpp naa ne hôpital yi yëpp war nañu am caisse goo xamante ni tey jii waaye caisse googu population bi ci lañ bokk war nañu am ay taxaw yu ñuy def ci population bi mais duñ ko def caisse googu ci ñeneen lañ ko jëmee ñi nga xam ne ñoo war a wax ci dëkk bi war leen wax te duñ leen wax ñu sexal leen ci ndax tey jii foo mu ne niveau hôpitalu Cheikh Ahmadou Bamba bii ñu def ci yoonu Daaru Muxti bi lu ma rafetlu la te dafa ñëw ci anam bi nga xam ne Touba ci la ko soxlaa ndax yaakaar naa ne dem Dakar di faju ji lu metti la kon buñ fi indee niveau hôpital boobu est-ce que mi ngi dox tamit. waaw mu ñëw ci hôpital boobu noonu hôpital boobu bu fekkee ne matériel bi ñu wan ne ñun moom la moo fa ne dañuy ñaan le président de la République ak le ministère de la santé ñu indil ñu équipe bu yelloo ak dëkk bi ak équipe bu yelloo ak matériel boobu di faj waaye tey ñu nga tabax benn hôpital leerul ndax dëkk bi hôpital ba ma ngay dox wala doxut waaye yow def nga fa rek ñun inauguré nañ hôpital bi tamit loolu lu jar a taxaw seetlu la dëkk bi li fi jar a taxaw def ci ay taxaw seetlu dafa bari ndax tey jii wàllu santé boo wax hôpital Matlaboul Fawzeyni boo fa demee sa yaram day daw. da nga tudd léegi ci fajkat yi da nga wax ne da ngay tiit ndax ci ñiy faj te it dañuy dégg ci du ma ne Sénégal sax mais réew mi yëpp dañuy dégg ne médecins yi chaque jour dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma di leen wax ne dañoo manqué de considération ci malade yi nga xam ne ñoo fay ñëw ak ñi leen fay indi wala it ñi nga xam ne ay sages-femmes lañ wala ñi nga xam ne personnel de santé bi daal joxuñu respect bi nga xam ne moom la population bi yelloo est-ce que loolu tamit mën nga ci indi leer. waaw ñoom tey jii xam nga tey jii malade bi bu ñëwee daf la war a xemem. nga xam ne daanaka bu dugg see si hôpital bi wala mu xemem hôpital bi. su dugg see si hôpital bi rek daanaka commencé am lu mu sentir ci wér-gu-yaramam. waaye tey jii da ngay dégg nit rawatina Matlaboul Fawzeyni sax ci laay gën dina taxaw seetlu. gis nga hôpital boobu boo fa yóbbu nit doo ko yóbbu ci sagoom fi mi ngi ànd ak sagoom daal du ma dem Matlaboul Fawzeyni du ma dem hôpital Janatu. pourtant mooy hôpital bi gën a mag si Touba. mooy hôpital bi moom la nit yi waroon a am yaakaar ci moom. mooy hôpital bi gën a sonal waa dëkk bi nekk hôpital bi dàqaloore ci dëkk bi ndax li ma wax nii làmbatuwuma ko waxoon naa ko ci bi may bëgg a tàmbali aw ma temps di taxaw di wax ndax magum jëmm laa lu dul nekkul dëgg wala may wax ay sos di ko jëmee ci nit wala ma koy jëmee ci ab béréb bu ñuy liggéeyee déedéet du ma ko def ndax góor laa jullit laa te ci dëkk bi laa dëkk mais damay wax dëgg te yàlla rek tax gis nga hôpital boobu noonu yow li gën a nekk danger mooy malade boo xam ne amul ko assisté tey boo indee malade dañ lay génne ci biti ñu génne la ci biti tey da ngay toog ba ci yàgg da ngay toog ci bunt bi ci yàgg nga dégg bruit ci salle bi nga xam ne malade daanu na nga daw njëkkalante gardien bi bunt bi gardien bëgg laa téye nga siif ko jàll ne ko may ma jàll nga dugg gis nga daal di gaaw woote ci seen salle yooyu ci la ñu ne di naan seen i café Touba ak ñekk yor seen appareil di sinap loolu kuy dem hôpital Matlaboul Fawzeyni wala ngay dem Ndaamaatu wala ngay dem benn hôpital ci Touba ak li ko wër xam nga bu baax li may wax dund nga ko xanaa kay nga mën koo wax ak nga ñàkk koo bañ a wax wala nga ñàkk foo ko waxee waaye yaa ngi koy dund ci hôpital yi ndax boo xoolee hôpital bu mel ni Ndaamaatu sàgganteef sëñ bi mënut a weesu ànd naa fa ak nit tey jii nii li mu ànd naa fa ak nit waa ji ñu bindal koy garab biñ ko bindalee ay garab mu jël mu fàtte kalpeem kër gi mais bi mu ko fàttee mu ne ma xaar mu jël taxi dem jël ko ñëw jënd garab yi bi mu ñëwee jël ko jënd garab yi bi muy jënd garab yi dugg ci hôpital bi fekk na ki ko bindaloon ordonnance bi wàcc na kooku bi mu wàccee ñu fekk fa keneen mu monté bi mu xoolee ordonnance bi dane ko kan moo bind ordonnance bi mu ne ko fi nekkoon mu ne ko ana ndaw si la ko laaj waa ki ma àndal ne ko ndaw san mu ne ko ndaw si moom ordonnance bi mu ne ko ordonnance bi man maa ko moom mu ne ko ordonnance bii de jigéen ñi wérut moo ko war a naan sëñ bi loolu nekk lu doy waar loolu mu nekk ko ndax waajooju def noonu xoolal journée bi mu xëy di ko liggéey ba heure boobu ñaata yu mel noonu la fi def kon loolu ay loraange yu bari la yoo xamante ni am na fii ci hôpital bi nit ñi di ko jànkonteel waa Touba di ko jànkonteel amuñ fu ñu ko jooyee ma jàpp ne nag tey jii dëkk bu mel ni Touba nga xam ne dañ ne dafa spécial ndax spécial mënul weesu tey dëkk boo xamante ni dañ ne moom boppam ci lu bari tey jii ñu waroon a la mairie bi ak ñenn ci kilifa yi li may wax nag sama xalaat bu gàtt
jàppoon naa ne war nañoo mën a former benn kuréel bu sérieux boo xamante ni tey dañuy wër di saytu hôpital yi nan lañuy comme nga loolu état bi nga koy def waaye daanaka liggéeyub état amul solo ndax amul solo mooy lan xam nga tamit équipement de santé bi nga xam ne ñoo war a nekk ci hôpital bi loolu état moom moo ko war a chargé woo ñi fay nekk di liggéey bu dee entretien beeg yooyu moom mën nañ ko bàyyee mairie bi mais équipement bi nga xam ne ñoom ñooy war a xëy ci hôpital bi nga wàcc loolu mi ngi dépendre ci ministre de la santé tamit. waaw équipe bi nga xam ne nii ñoo nekk ci hôpital bi di liggéey ñooñu mi ngi dépendre ci ministère de la santé loolu dëgg la mais dama ne. maanaam comme Touba dafa spécial. waaw waxuma ñi tabbu ñu nekk ay kii de ñi tabbu ñu nekk ay fajkat déedéet. ñoo xam ne dañoo sérieux pour ñoom nga xam ne nii lu dëkk bi lañ bëgg. boo xoolee ñi xam ne nga xam ne ñii Touba rek moo leen ñor ak ni muy doxee. tey ñooñu ñu former leen ñu nekk benn kuréel boo xam ne tey dañuy am droit dugg ci hôpital yi di leen saytu nan la fa nit ki faju nan la fay dundee ak ñi ñu entré ci hôpital yi nan la ñuy dundee ci hôpital bi tey jii loolu dafa am solo. beneen service spécial daal boo xam ne dafay ci jouer rôle comme Safinatoul Aman wala Xuddaamu Xadim ci yeneen fànn yi ñu nekkee ñoom. voilà ñu am ko ci santé bi tamit. voilà ñu am ko ci santé bi dañoo war a am kuréel boo xam ne dafa am ci santé ndax dafa am solo. ndax buñ ko amee ci santé bi. day nekk lu am solo bokk ci annoncé waa dëkk bi. ndax jàpp naa ne ak kuréel kenn mun leen a jënd. ak kuréel kenn mun leen a jëmee fu ñu bëggul a jëm. ndax ab kuréel buñ koy wax ñu bari duñ bokk gis-gis. ci lu bari kon ñooñu mun leen jënd tey buñ ko formé tey ñu dugg fu mel ne hôpital Ndamatou tey xool tey boo fa duggoon nii fekk maladie ni ñu dundee yow da ngay jàpp ne sax ñi entré maladie ñoom ñi ne foofu noonu yor maladie ñoom ñooy maladie. ndax ñoom dañuy dem ba dañuy sonn dañ leen di jànni dañ leen di toroxal dafa mel ni léegi bérébu hôpital yi mooy nekk béréb yi nga xam ne fa la ñuy gën a torturer nit ñi. te nit ki fa la waroon dem ngir wér-gu-yaramam waaye dafa mel ni fa la ñuy gën a torturer nit ñi. ndax tey jii da ngay xool hôpital bu mel ni Janatu wala Ndamatou nga entré malade génnee ki ko yor nga xam ne yow des fois da ngay gis nga xam ne day taxaw di woote génnee nañ la nga dem ci biti doo dégg liñ lay woo ku ànd ak diw ku entré malade hôpital xam nga li may wax ku ànd ak diw ba sonn naka diw moomu maa ngi ca ron garab bi génne nañ ko mënut a jege malade bi ndax fu mu toll ñu ngi koy dàq. malade bi des fois da ngay nekk ci salle bi nekk ci salle bi malade bi crise kenn ku mën a assister du fa ne kenn ay soog dugg ci biir rek dégg bruit bi rek woote bu wootee nit ñi ñu ñëw daal di génne nit ñi daal di nekk di faj. loolu mu nekk lu ñaaw te dafa bëri ci dëkk bi xoolal nombre nit ñi nga xam ne tey jii ñooy faatu ci hôpital yii diggante Janatu ak Ndamatou xoolal ñu fay faatu ci ay doomu aadama yoo xam ne ay doomu dëkk bi lañ te amuñ ci benn taxaw seetlu tey wax lii lan moo ko waral doo dégg ñu wax ko ñaata jigéen ñuy accoucher loolu am problème boobu ab Louga am na Touba mais Touba tey du dëkk boo xam ne neex naa waxee tey boo waxee tey ji li ñu njëkk adressé mooy ña fa dëkk amuñu taalibe te taalibe jote naa wax li la naqari loolu ak taalibe jotewuñu dara surtout waa dëkk bi am nañu leen naqari lool ci hôpital yi te mënuñu koo taxaw fenn wax ko amuñu fu ñu ko waxee ndax tey jii boo xoolee nga entré malade ñu defal malade bi opération malade bi ñàkk bakkanam yaakaar naa foofu war nañu fay taxaw seddu ndax ki opéré malade bi mën na opéré ak ndax opéré na ko ci lu jar opéré loolu war nañ ci def taxaw seetlu mais duñ ko def dañ naan opéré nañ malade faatu na jël rek yóbbu dem suuli te war nañoo def ay taxaw seetlu ci hôpital yi bu baax a baax ndax boo xoolee Janatu margo yoo xam ne chaque jour day fees sëñ bi loolu war nañ ko xoolaat. lan moo waral loolu tamit du négligence de l'état daal di recruter ñoo xam ne amuñu benn formation bu complet ci métiers yi yenn métiers yi parce que da nga cité santé mais am na yeneen métiers yoo xam ne boo demee ña fay liggéey amuñu compétence boobu est-ce que du jàppoon ne loolu tamit moo dem ba impacté ci yenn hôpital yi nga xam ne moo nekk fii. waaw man dama wax benn suur benn wax. ma ne man de damaa jàpp ne état bi saa yuy recruter ay nit day xool ñi gën a niil nga xam ne mënuñ leen a ñàkk a jëme fenn mënuñ leen a ñàkk a jëme fenn ñu andi leen Touba man loolu laa jàpp ndax damaa jàpp ne lii ku mën sa métier mën sa liggéey bëgg sa réew doo def lu mel nii xoolal ci ñi manque formation boobu ngay wax xoolal tey jii piqûre ni ko hôpital yi nekk ci Touba waaye sàgganee te piqûre man jàpp naa ne mooy li gën a jafe ndax loo xam ne ci ay sudit lay dem pour nit ki mën ci jot jàpp naa ne kon loolu moo gën a jafe tey jii ñaata nit ñoo fi nekk tey jii nekk ay way laago te piqûre moo leen ko teg
kenn xamul toll ci dëkk bi te kenn waxu ci ay nit yoo xamante ni tey nekk nañ ay way laagu ci dëkk bi di yalwaan ñi di direeku tey pikiir moo leen ko teg pikiir bu rate loolu lu ko waral mooy lan kii pikiir mënut ndax da ngay gis koo xam ne day fomp ci hôpital bi ñu jël ko muy fomp ci hôpital bi nekk fa bon di liggéey tey da ngay gis tey jii lu muy mujjee def boo fa demaat fa da ngay gis mujj mooy ne ci biir maladie di pikiir loolu fan la tegu loolu tegul fenn hôpital boo xamante ni da ngay ñëw médecin chef bi doo ko gis man entraîné naa hôpital Janatu hôpital Ndaamaatu boog 15 jours hôpital boo xam ne oxygène day manqué loolu dama koy wax mu leer nañ hôpital Ndaamaatu entraîné sama papa entraîné fa am na journée boo xam ne tey oxygène daa manqué oxygène bi nit ñi nooyee oxygène boobu daa manqué am na malade yoo xam ne loolu la ñu nooyee bu ñu ko amul duñ nooyi journée boobu nan lañ def ñaata malade fa dee kenn xamu nu mu toll nga xam ne dañoo mujj daw dem Ndaamaatu daw dem Janatu waa Ndaamaatu dañoo jógee dem Janatu amuñu luñ leen jox ñu mujj dellu siwaat ba ci guddi gi la ñuy door a am oxygène boo xam ne nit ñi dañ koy nooyee muy lu metti di naqar moo tax ma ne la kuréel googu dafa war a juddu daar ndax nag sama bopp ma la gënal du bañ naa la ñun waruñ taxaw rek di seet di diglu état naan état dafa war a def nii dafa war a def lii kuréel gi au lieu que ñu fajuñu mais dañuy saytu ñiy faj ndax ñi fajee waa dëkk bi mi ngi jaar ci yoon wala jaarul ci yoon. kuréel googu ngay wax est-ce que du amul warul am na ay ñoo xam ne ay volontaires yoo xam ne ñoom ñoo war a dem créer ko seen bopp su ko defee soo ko informer ñi nga xam ne ñoom ñooy acteurs yi nga xam ne ñoo ci nekk comme kilifa dëkk bi ak personnel bi nga xam ne ñoom ñooy saytu santé bi ak mairie beeg yooyu noonu ba nga xam ne ndax gis nañu yeneen ay comme Safinatu Amaan ak yooyu Xuddaamul Xadim ñoom dañoo formé wu ba pare soog a dem jege sëriñ si ñu soog leen a jox ay mission ndax dañoo war a toog rek di wax naan kuréel gi dafa war a judd kuréel gi dafa war a judd kan moo koy juddloo dèjà. waaw xam nga Touba dafa am na muy doxee ñun li ñu baaxoo mooy tey jii lu ñu bëgg a sos rek dañ ci waxtaan ak kilifa yi nga xam ne moo ne ci dëkk ba pare ndax tey booy wax Xuddaamul Xadim tey sëriñ Amsa mu Sëriñ Abdou Lahad moom ci la bokk yaakaar naa ci membre fondateur yi ci la bokk kon kuréel googu pour mu am doole day yomb ak yeneen kuréel pour ñu am doole day yomb kon kuréel yooyu kilifa yi ñoom ñoo ciy njëkk ji ñoom ñoo koy njëkkee ndax tamit nag dëkk bi ñoom la soxal la ñu fi dëkk ñëpp mais dëkk bi ñoom la gën a soxal tey jii ndax lu ñu wax kilifa yi la ñuy wax kon ñun suñu wax kilifa yi la ñuy jiital kon kuréel googu jàpp naa ne ñoom ci ñoom la war a njëkkee ndax tey boo xoolee wàllu wér-gu-yaram tey jii fii ci dëkk bu tedd bi di Touba lii ñu dëkkee rek moo gën a nekk dansé ndox mi ñu toog suñu njaboot di ko nooyi suñu yooyu di ci ak yeneen i xeeti jàngoro ndox mi di ko jël tey loolu moo gën a nekk jafe-jafe tey jii ci dëkk bu tedd bii di Touba te tey waxuñu li ci jëm bu ñu waxee te jeexaluma ci CRD mooy ndaje yi ñuy def jàpp naa ne pour lu jëm ci màggalu Touba ak li ci aju màggalu Touba ak li ci aju ñu def ay ndaje yoo xam ne def yaakaar naa gouverneur ak ministre bi ak ñenn ci kilifa yi dëkk bi ñu def ay CRD ñaata at ma jàpp ne ñi ngi def ay CRD di waxtaan ci diggante adduction d'eau ak assainissement ndax tey jii Touba bokk na ci li muy gën a jànkonteel mooy ndox mu ñu naan ak ndoxu taw yi yow màggal goo xam ne saa yu jublusee da nga def lu mat juróomi CRD yoo xam ne ay ndaje yi la yoo xamante ni dañ ko def bii dañ ko Jurbel bi dañ ko def Touba bii dañ ko def Mbàkke te dañuy xool ne saa yu màggal jublusee ci jafe-jafe yooyu ñuy wax ci ndaje yooyu jafe-jafe yi ñu ciy tënk tey la ko dëkk bi gën a dund kon ndaje yooyu kon la ciy tukkee anam fan la jëm ak ñan lañ koy jox ndax bu dee wàllu inondation tey gis nga dëkk bi ni mu mel bu dee wàllu ndox bu ñu naan tey am na quartier yoo xamante ni bañ gëjee amoon ndox léegi kenn xamul kañ la depuis màggal ba léegi amuñu ndox te màggal gaa ngi bëgg a ñëwaat amuñu ay ndox ñu naan kon jàpp naa ne kon CRD yu la ciy tënkoo kon anamu te danañ ci wax danañ ci dugal leneen ak leneen te jàpp naa ne man CRD yu ñuy wax lépp luñ ciy wax muy diggante assainissement adduction d'eau tey jii la koy Touba gën a soxla te boo waxee ñu ne jël nañ ci ay matuwaay yoo xamante ni yaakaar naa màggal gi nii dem nañ ba fiy jàpp tey ay camion citerne yu jaay ndox suñ bi loolu la moo ko gën a ñaaw ci dëkk bu tedd bi Touba nit ki amul lu mu jëndee ndox ndax ñu ngi jaay boobu ñu ngi jaay camion citerne 80 000 ba 100 000
soo ko amul duñ la vidéo benn capteur citerne hydraulique yi may ñëw ci tamit ci benn point bu am solo ndax dafa tënk ci li may wax mooy état bi bu ñu wax ko gàttal tuuti ndax temps bi. waaw ndax temps bi dama koy tënk rek ndax état bi tey jii tey état bi dañ koo gëm loo xam ne nii tey newul ci dëkk bi mooy lan dañ ñu ko waa Touba dañ laa noonoo te loolu il faut ma ñëw ci amul waa Touba noonoo wuñu kenn te soxla amuñu temps bu ñu noonoo kenn da di ab liggéey boo koy liggéey te egsiwul ci nit ñi duñ ko gis loolu moo am solo ab liggéey boo koy liggéey da nga koy indi ci ñi ko yelloo waaye bu ñu waxee ñoom ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci dëkk bi di ko politigal ci dëkk bi tey jii ñoom seeni pexe dafa jeex ndax pexe mu jeex mënut a weesu tey jii nga dem ne président Macky Sall waa Touba bëgguñu koo teg bët bëgguñu koo gis dañ ko noonoo nangam sangam waa Touba ban temps lañ am ba Touba marché moo fi am ñi jàng métier kenn deful leen formation ñi ne ci dëkk bi da ngay gis fii ñoo xam ne mën nañ seen métier lool mais amuñu formation amuñu diplôme boo xam ne sax tey buñu génnee mën nañ ko présenter te loolu lépp taxawaayu état la marché Ocass moo fi am bu xale yi jeunes yu bari ci dëkk bi tey bu ñu xëyee wala réseau ba jaay téléphone fa la ñuy xëy dem dugg fa di jaay tey kooku état bi amul leen benn njariñ boo xam ne formation wala benn financement wala benn loo xam ne def na ko ci dëkk bi ndawi Touba di ci tedd kon ñoom mënuñoo taxaw wax Macky Sall ak diggante Touba ne Macky Sall waa Touba dañ ko noonu waa Touba dañoo gis njariñu Macky Sall ci dëkk bi rawatina population bi tey ji jàppale nit warul tax ngay saboté waa dëkk bi te ñu fay def ñëpp mooy ñi fi dëkk di ko politigal ñun nag duñu sant ku ñu defalu dara duñ ko gërëm ndax mun ñàkk defal dara mun tawes tey jii ay ndaw ne ci dëkk bi amuñu lu ñu liggéey ne ci dëkk bi marché la ñu yaakaar bu ñu xëyee lalli te taxawaayu état gisuñu ko. waaw kon xam naa dañuy teg foofu question boobu rek ñëw ci lu gàtt ci sécurité. sécurité fii Touba ndax jamono yi ñu génn yëpp gis nañ dégg nañ fi ay agression ay rayaate bi ak menaces yi nga xam ne mi ngi am des fois da ngay gis ñoo xam ne dañ naan la diggante fii ak fii ñemewuma ko dox man donc yooyu noonu nga xam ne xamuñu ko woon Touba te léegi ñu commencé ko fee gis lan nga ñu mën a leeral ci loolu. waaw loolu li ma ci mën a leeral ci sécurité bari na ndax tey jii bu ñu waxee Touba li ko wër. li wër Touba lépp ak Touba gii si ñetti commissariat benn commissariat sax laay wax benn commissariat central ak ñaari police mooy bu Guy Mbind ak bu Ndaamaatu xam nga ne loolu dëkk bu ñuy wax ne deuxième ville de Sénégal mais yëmbal gii rek ci Dakar ñetti police da am tey ñu boole Touba gépp def fi ñetti police te police boo dem personnel am la fa ne matu 20 personnes tey jii tey bu ñu waroon def benn tey jii bu ñu waroon def descente fenn wala ñu war a def benn opération tey jii ñay génn man loolu matuñu 20 personnes. waaw te ci loolu tamit gis naa ne même accident bi nga xam ne mujjee na fi am muy xale bu jigéen boobu ñu rayoon police scientifique gis nañu ne Kaolack la jógee de Touba amul police scientifique comme ci li ngay wax noonu. waaw te xam nga tey bu ñu ne Kaolack am na police scientifique tey jii ñu jógee Kaolack te Touba ñu ne mooy deuxième ville du Sénégal nga xam ne tey ginnaaw Dakar bu jàllee Touba moo ci topp. ci wàllu popularité mais bu dee ci wàllu territoire yaatuwaay Touba moo ko ëpp Dakar tey jii ñu xool léegi ñooñu ña ngay jógee ba Kaolack ñu war leen a xaal temps bi ñu def ci yoon pour mën a egsi lan moo tax Touba mënu am police scientifique war na ko am ana ministre intérieur Antoine Félix Diome bu dee sécurité waa Touba ak li ko wax moo ko ñor ndax mi ngi fiy ñëw fan yii yëpp te financement yi ñuy def ngir campagne yi tey jii yaakaar naa sécurité nit ñi moo ëpp doole loolu fop nañu sécurité waa dëkk bi ndax rey yi bari na menaces yi bari na ku wax ñu tëkku la bëgg laa dóor te teguñu ko fenn commissariat yoo xamante si nii ñetti commissariat la fa ne matuñu 20 personnes loolu tegul fenn ci dëkk bu mel ni Touba concerne sapeur pompier bii benn camp ci Touba loolu jaaduwut waa léegi tey bu soog amee fii lakk am fee ñu war leen woo wala bu soog amee fii soog am fee ñu yor ñaari ambulance ñu yor xuma benn ci benn cancer na xoolal Touba ni mu bëri ginnaaw te sapeur pompier moo yor foofu fépp moo yor foofu fépp di fa liggéey kon loolu doyut nañu indil cancer na sapeur pompier bu bëri ay élément bu mag comme bi nekk Dakar war na mën a am Touba ndax bu ñu deuxième ville kon yaakaar naa lu war a am ci première ville bi rek war naa mën a ñëw ci deuxième ville bi te mënuma wax nag ba jeexal te du ma sant su ma ne sapeur du ma sant la lieutenant Diouf mi doon commandé sapeur pompier
ndax tamit nit ku ne jàpp naa ne li ngay liggéey ci lañ lay sant waaw muy Diouf jàmbaar la xëy na jëlee nañ ko fi yóbbu ko géej waaye jàmbaar la ku doon liggéey ci dëkk bi la amal na njariñ waa dëkk bi loolu ndax bi ñu inondé bokkoon na ci ñi nga xam li nga xamante ni daan na teel a xëy di guddee wàcc xëy na liggéeyam lay def waaye positif la ko defee moo tax ñu koy sant ñu ngi sant lieutenant Diouf bu baax di ko gërëm mënuñu jeexal tamit duñ sant Cheikh Abdou Bara Dolly Cheikh Abdou Bara Dolly jàmbaar la ku la defal lu baax faaw nga wax ko ndax bokk na ci ñi njëkk a seet fii bi ñu inondé indi fi matériel ñëw fi loxoy kese indi na fi ay moto pompe ak ay bon carburant nekk jàmbaar lool taxawal ñu si inondation bi loolu dañ ko ci sant bu baax di ko ci gërëm di ko wane ne ko loolu mu ñu defal fàttewuñ ko am na autorités yi ne ci dëkk bi jegewuñ fi sax ñëw am na ñoo xamante ni ay kilifa lañ ci dëkk bi ay autorité keroog bi fi Antoine Félix Diome di ñëw ci bassin bi lañ fiy door a teg seen tànk waaye inondation dañ ko doon dégg bassin bi génn ñetti yoon nangu kër yi jàmbur kon mënuñoo ñàkk a sant Cheikh Abdou Bara Dolly gërëm ko di sant tamit sëñ Amadou Mbacké Rafaay waaw moom Serigne Fall xam naa ne ci foofu sax dañ koy jaarale waale tënkaale ko bàyyi la nga gërëmaale ñi nga xam ne mënoo leen a ñàkk a tudd tamit nga tàggoo waale ndax dafa mel temps bi jeex na di jamono yi waaw Cheikh Amadou Mbacké Rafaay faaw ñu sant ko moom tamit di ko gërëm ndax tamit dem nañ fa sax ci moom di ko delloo njukkal ñun ñu dëkk fii ndax gis nañ taxawaayam ci dëkk bi li am fii naqaru na ko bu baax ba wax ci xutba na ci te nag muy lu jar a xutba mu xutba ci ñu ko ci sant bu baax di ko ci gërëm di ko ñaanal sunu borom yéen a jëm am ci dëkku maamam bi mu def mu doxal ci lu kawe njortam ndax jàpp naa ne waa dëkk bi ñëpp nawloo nañ ko waxuma la waa Touba sax waa Sénégal gépp nawloo nañ ko ci kàddu yu dëggu ak yu tegu ci yoon waaw di sant bu baax a baax ñu dëkkal suñu dëkkandoo yi xëy na lii ñu def nii sax tàgguwuñ leen ci leen bett waaye waxaale nañ leen ci jàpp naa ne ñoom liñ bëggoon a wax ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen ci gërëm yéen tamit di leen gërëm di wan ne média lii mooy rôle am ci population ndax jàpp naa ne nit ñi nekk ci ay jafe-jafe nga ñëw jël leen ñu wax seen i doléance loolu jàpp naa ne mooy rôle média bu baax ñi ngi sant Ya TV ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di sant tamit suñu benn responsable Pastef bu nekk fii ñu koy wax Serigne Khadim Diop nga xam ne moom tamit jàmbaar la ci koñ bi ndax chaque jour mi ngi sol dàllam man fekkee naa ay réunions yu bari yoo xam ne tey def na ko di naqarlu li nga xam ne am na ci bassin bi di ko wax ci ay sièges yu bari waaw kon loolu moom tamit dañ ko ci sant di ko ñaanal sunu borom yéen ji nga xam ne am na ko ci dëkk bi ak ci koñ bi sunu borom def ko ñu kawe njortam sunu borom may ko ak wér gu ko mën a defee di sant bu baax a baax ñi nga xam ne dëkk nañ fii ci dëkk bi di ñu jàppale waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax am na ci ñoo xam ne ñi ay jàmbaar lañ ci dëkk bi ñu ngi jàppale waaw ñu ngi leen di sant bu baax a baax di nuyu sama xarit koo xam ne ñoo ànd ci xeex bi di ci def chaque jour muy Baye Jili Ndiaye ak yéen ñi dëkk fii ñoom maam góor gi ak ñun ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax waaye daal li gën a am solo daal ñu koy wax rek mooy ndox mi nañu ci dimbali doy na waar loolu ndax tey jii ONAS jàpp naa ne ñëwoon nañ fii ñoom le directeur ONAS envoyé naa ko vocal mais liir na ko tontuwuma le directeur ONAS bu bees bii fi nekk ndax tey jii boo xoolee fii ñëwoon nañ mooy gox bi ñu dëkk loo bii ñoom nattoon nañ ko ba nañ koy boole ci bassin bi ndax jàpp nañ ne loo bi bassin bi daf ko menace bi mooy lan menace bi yëmatu ci ndox mi rek de waaye boo ne foo dëkk ñu ne canal ba tey jii da ngay am ay jafe-jafe ndax bu tawee taxi du fi nangoo ñëw dara du fi nangoo ñëw doy na waar lool nattoon nañ ko jàpp naa ne ba ne dañ koy boole ci bassin bi waaye waxaatuñ lu ci jëm ña ngay xool xëy na dañuy xool fu ko gën a yomb waaye tey jii boo xoolee suñu diggante ak bassin bi nga xam ne mbedd mi dox suñu bassin mbeddu 10 mètres la te ñun ñi tey jii kër yi kenn dëkkatu ci ndax ndox mi nangu na ko nit ñi génn nañ dem di wuti fuñu lee loolu ñaaw na le directeur ONAS ñëw na ma posé ko question ne ko waa yéen la ngeen waxoon da ngeen ciy génn mu ne ma deuxième phase première phase ci ay caaxaan lañ ne fii war naa am giri wala pompas fii war na koo am avant tout te warut a génn nawet bi waruñoo bàyyi ba mu génn nawet bi li ñu gën a naqari nag mooy ñun ñu loru ci ndox mi mooy Bangal Touba duñ ko defee suñu kër suñ bi loolu naqari nañu bàyyi nañoo màggal fi mu toll nii ci Touba dañuy génn dëkk bi dem ay keere mbay wala keere ndaw ne fa say gan ñëw li gën a nekk gàcc say gan ñëw nga ne leen mënumaa màggali sama kër nga bàyyi sa kër noonu dem dëkki feneen màggal Touba doo ci bokk doo xam lu màggal gi saf say xale nga yóbbu leen ci àll bi ñuy siburu loolu tegul fenn te tey jii ñuy wax ni màggal gi seen CRD yooyu dama ci ñëwaat tuuti rek nga may ma seen CRD yooyu ñuy def naan màggal goo xam ne ci waxtu nawet lay ñëw kon CRD bi jàpp naa ne tey jii lan la ci Touba jariñoo
le préfet ñu ngi koy alerté Babacar Ibrahima Mar yàpp naa moo nekk arrondissement na sous préfet arrondissement bu Ndaam ñu ngi koy nañ ñu jël seen matuwaay ci nawet bi fépp foo xam ne war naa am tey ay moto pompe wala ay pompage ay électropompe nañ ko fa yóbbu te xam ne nawet bi ñun waaye bu ñu bàyyi ba nit ñi dee ak ci ndox mi ñuy door a ñëw di ak seeni oto loolu amul benn njariñ loolu ci lañ sonn tey ñëwaam ñëw seeni oto gaare naan lu xew dootuñu wax ci ndox mi pare nañ ci dañoo sonn. waaw jërëjëf Malick xam naa ne waxtaan wi moom neexoon na tamit yaakaar naa ne ñu ci bari buñ ko seetaanee dinañ tooyal seeni xol ndax lu mel ni moom neexut ci nit koo xam ne dëkkuwaayam mi ngi ci condition yi dina xaw a doy waar lool nag waaye xam naa beneen yoon dinañu ñëwaat fii defaat fi beneen reportage boo xam ne dinañ mën a am sax yeneen nit yi nga xam ne ñi ngi dëkk ci koñ bi ñu mën a am seen avis ñoom tamit xam naa ne tey moom waxaaleel nga leen waaye temps bi moo xaw a mat jamono ji ndax fiñ ko tënkoon déjà 4 minutes sax dolleeku na ci waaye amul jafe-jafe dañuy sant bu baax rek di gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekkoon comme ni nga ko waxee waa koñ bi ak sa mbokk dëkkandoo yi ak responsable Pastef Khadim Diop suñu xarit la moom tamit ñu ngi koy sant bokk na si ñi jàppandal émission bi tamit di sant waa Touba gi yëpp di wax na ne ñii nañu leen dimbali ci lii nga xam ne moom la ñuy dund comme doonoon ni yow it position bi ñu am wala sax bu ko gën a violent mën nga koo am te it damay wax ne population Touba population bu yaru lañ ñoo xam ne bu ñu waxee sës nañ bu ñu revendiquer rek mooy egg nañ ci miir bi donc kon ñooñu ñu war a jàppale lañ te it population lañ boo xam ne jëluñu seen lépp wekku ko ci nguur jëluñu seen lépp wekku ko ci mairie waaye boo ñëwee da ngay gis ne chaque jeudi da ngay gis ñoom ñooy baleel seen bopp sans l'aide d'aucune autorité fii ci dëkk bi ñoom ñooy jël seen propre moyen di bale tali yi nga lu gën a jafe mooy tali ñoom ñoo koy defaral seen bopp soo waxee daal li ngay wax yëpp bari na loo xam ne ñoom ñoo koy def seen xaaruñu état ci dara mais nag dafa am loo xam ne du seen rôle mënuñu ci dara donc loolu nga xam ne mënuñu ci dara état moo war a ñëw sécuriser leen ci mairie moo war a ñëw ci seen rôle mënoo rek toog sa bureau climatisé boo génnee yaa ngi dugg ci sa oto climatisé lijjanti woolu xew ci dëkk bi te jamono bii ñoom ñëpp ñu ngi wàcc ci terrain bi kenn ku ne di jege askan bi di wane ne maa leen gën a bëgg te bu ñu amaatee li nga xam ne moom la ñuy laaj defaat nañ defoon donc na nit yi yeewu tamit xam ñi leen fi nekkal ak ñi leen fi nekkalul te ñoom tamit ñu leen di wax ne nañu gën a jegewaat askan bi di leen déglu ndax adduna du toog sa bureau kese du toog sa bureau kese man nag daanaka li may waxee nii dama bokk ci ñoom ndax Touba laa dëkk comme ñëpp donc situation yi ñëpp a koy dund képp ku nekk ku dëkk Touba yaa ngi dund lu mel nii donc ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di joxe dig daje beneen yoon.